nit ki bu ñaawee njort rek jëfam dafa ñaaw waaye bu fekkee ne jëfam dafa rafet xolam rafet du ñaaw njort ci kenn waaye ñaaw njort ba nga xam ne ñi gën a bari ci nit ñi woo leen ku la romb da nga toppatoo fu mu jëm ak lu mu fay wuti te doo xalaat lu mu ne lu rafet la fay wuti ñaar ñi taxaw nga xalaat ne lu bon wax nit ku la wan gannaaw gisuloo ko loo xamoon ci lu bon wala loo gëm ne mu ngi ci moom ci lu bon te wóoru la nga wax ko muy loo xam ne bu ëllëgee da ngay taxaw taxawaay boo xam ne da nga rëcc loolu lépp ndax la nga jëfoon daañu ko fab jox ko te daañu la ko xal kooku daal di am lu bokkule la nga ko yéene woon yaa ngi ko yéene woon lu bon ba di ko jëw far sa jëf ji nga jëfoon jëpp nga jox ko nga gën a am naqar ndax jëw nit ku waru koo def noonam waru koo def xaritam boo ko defee sa noon bi gañe na la ndax jox nga ko sa jëf bu fekkente ne nag jëw nga sa xarit amatoo xarit ndax sàmmoonte woo war may xaritoo ni nga xam ne noonu la ñu ko sante ci diine suñu borom tabaraka wa taala lépp lu mu sàkk bëgg na loola xeetu bëggiin ay xeeti bëggiin yu wuute nag la amee nii nit ki bëggee alalam la suñu borom bëggee lépp lu mu bind moo waral ñu xaraamal yàq moo tax ñu xaraamal tooñ donte ki ngay tooñ ku bon la woon it tooñ bi nga ko tooñ nga yàlla tooñ nga jëfam tooñ nga liggéeyam te xamaloo sa bopp dara xamaloo kooka dara xamaloo looy mujjee xamaloo ba nit li muy mujjee ndax nit kii dëng lool te sàggan mën na mujj gu rafet mën na mujj bokk ci siddiqoona yi di dee fekk mu jege suñu borom lool ki nga xam ne moo farlu bëggam farloom googu ba gis boppam ba di dal ci kaw keneen di ko xeeb jàpp ne moo ko gën mën naa mujj gu ñaaw ndax suñu borom di fi alatuhu daqiqatun dafa sëñ ko waxat laysa tara kayfiyatan laha alladi tadabbara jëfam lu xerej la nit jóg na ngir lu bon loolu mu jigi tex sabab ak texeem sabab yëkkati ko daraja nit jóg na ngir lu baax loolu mu jël ko fu bon jóg di def lu bon weesuwul jóg ngir rey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sidina Omar jóg na ngir loolu sabab ak tuubam ba nga xam ne jullit ñëpp buñ tuddee kenn muy Abu Bakr as-Siddiq moo ci tegu te la ko taxoon a jóg booba bokkul ak la suñu borom yéene woon ci moom Umayr ibn Wahb lu mel noonu la defoon moom itam jóge Makka ba dem Madina ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuub bokk ci saxaaba yi ci borom daraja ñu kawe yi waxtaan nañ ko ba tey ni ki Hind bintu Utba soxna Abu Sufyaan mi bañoon Seydina Hamza ndax lim rayoon baayam ak rakam ba neex laate ngir ñu rey ko di tagg ki ko rey xotti biir ba génn rek fi di ko yëy ndax soxare ko rek ak bañ ko suñu borom dogal loola di sama bu texeel kon xam yàlla mooy bañ koo takk fenn boo xamee suñu borom doo ko takk ci lenn doo wóolu mukk te loo jëf xeeb ko loo jëf ci lu baax xeeb ko loo jëf ci lu dul noonu it naw ko te bu ko tuuti ndax mën na sabab ak texee di la qadar wala sama tooñ ci boppam nag moom day alak ñi ko def ndax kenn du tooñ mukk mucc ci cër tooñ di koy waral xol bu bon wala bëgg li ciy amee nga parce que yéene jële ci moom jëriñoo ko yow xol bu tilim moo cay xëyr borom nga daa anka maala naas yahwawka wala tasalum nit kon war di fàttali ko yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim xol yooyu amul dara ci mucc te suñu borom nee na bis boobee nga xam ne alal du bari du la jëriñ poot yu bari du la jëriñ dara li lay jëriñ dara mooy nga taxaw fa kanamu yàlla ak xol bu mucc ci yi ñu doon wax yépp xol boo xam ne bu set becc la yàlla rek a ca nekk xol bu set lu am solo la ndax am na jëmm yi nga xam ne dañuy ñu xaw a dof nii nit ñi di leen xeet nga xam ne duñ xalaat lu bon duñ ko fexe nekk ay simple d'esprit ñoo xam ne xamuñu dara dañoo dof am na àjjana yoo xam ne ñoom rek a cay dem ndax dañuy dee fekk seen xol bi mucc set becc moom xamuñu luy nooneel xamuñu luy tooñ xamuñu dara ñooñu nit ñu yàlla may lañu doomu aadama bu nekk nag ci sa farlu yàlla sàkkal na la kàttanu
mën a dem sallallahu alayhi wa sallam dafa ne aksaru ahlil jannati al bulhu wa innama illiyuuna li ulil albaab ñi gën a bari ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne xamuñu dara ci mbiri àdduna ku jóg nax leen amuñu yenn pexe di ay muumin jàpp leen ñoo gën a bari ci àjjana ak ñi nga xam ne buñ leen waaree duñu xalaat ndax dëgg li ñu leen wax rek ci lu baax ñu gëm ko jàpp ko ñooñu ñoo gën a bari ci àjjana borom xel yi nga xam ne dañu settantal xam lu nekk nag teg seenu ngëm ci wóolu boo xam ne mu mel na ni mu la leere ne fukk gën a bari ñett nga xam ne bu waa adduna bépp daje woon bëgg laa gëm loo ne ñett gën a bari fukk kéemaan bu ñu mën a def ak li ñu la mën a wax du tax nga am sikki sàkk ci ne fukk gën a bari ñett wóolu boobu mooy yax nit ñuy dem illi wala dund doomu aadama lu gàtt la bis bu xëyee suuf si dana wax ak moom suuf si dana yéemu ci ni muy nooyoo fi muy tëdd dem bàyyi ko fa wacc nag bàmmeel bi nga xam ne daf fay tëdd jëme bu kenn xamul bis bu ne doomu aadama di ko yedd di yéemu ci moom na muy nooyale ni muy rafetale fi muy tëdd bu guddee fàtte fa nga xam ne fa lay tëdd ëllëg te dund gii muy dund fii lu gàtt la ci bi ñu ko seedee ci dund ga mu fas yéene dund ci bàmmeel ba sax suuf ci boppam di ko tëkku waxtu dëggee tànkam ci kawam kan teg ko tax saa yi dina tawaqqa nafsaka laa ta'man ghawaa'ilaha fa nafsu akhbathu min sab'in tawaqqa nafsaka laa ta'man ghawaa'ilaha fa nafsu akhbathu min sab'in sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy sa noon bi gën a màgg bakkan bu ko wóolu mukk boo amee xel da ngay xeex ak moom fu mu wëlbatiku rek nga wëlbatiku geneen wet mu ni bakkan day mooy yées juróom ñaar fukki seytaane li muy bari pexe bakkan na ko yées bakkan na ko gën a am ngaañ loo gën a naqaral sa bakkan te yàlla tax na la tuyaa ba gën a bare bu la nit saagaa ndey wala mu xas la nga ne day tey bëgg naa am tuyaa ba ju rëy yoo xam ne mënuma bu ma fanaane julli du ma ko am nga ne ko ñu bind la tuyaa ba ju gën a rëy ndax xeex nga noonu yàlla di gën a màgg te mooy bakkan seytaane sax war waaye mooy bakkan bu dul woon bakkan seytaane du mënal kenn dara ba tax sëñ Tuubaa ne inna fata bi xasabi makaarihi nafsi wa qadri nasabi doomu aadama mi ngi amee teraangaam ci kaw ni ci biir bakkanam bare ci adduna rek ni mu baree lu ko naqari loo xam ne lu bakkanam sib la mu tegoo ko wala ñu teg ko mu muñ ko ak na mu tiise la ay teraangaam ëllëg bu taxawee ci kanamu yàlla mbooloo mépp teew noonu lay gën a màggee bokk nag ci jëf yi nga xam ne ba tey bokk na ci jëf yi nga xam ne buñ taxawee yomal qiyaam ca ndax taxawaay boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ñetti béréb yi nga xam ne kenn du fatal kenn bi nga xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laaj na ko ne ko ndax nit ñu baax ñi daañu jëriñ ñi topp ci ñoom ñi ànd ak ñoom yomal xiyaam tiis yooyu ñuy wax ndax laaj naa la sànq ne la bi nga ne yomal xiyaam bu ñu dekkee wëñ xaaw fàllee sax du wër kenn ñëpp dañuy mel ne leen suñu yaay juree woon dañuy sëgg di xool seen lu dul seen tànk yi dox bu boobaa góor ñi ak jigéen ñi di xoolante mu ne mbir mi gën naa tiis loolu waaw mën nag ndax kon ñii daañu jëriñ ñii dara mu ne ñetti mbir ma gis ñoo xam ne day ku fa toll rek ak ku mu doon dootal keneen te da nga dem ba def sa bopp rek ngay defe ne yow la yàlla bind ñetti béréb ñooñu ba ñuy peese jëf yi ci la bokk nit ki taxaw jëfam yi mu fàtte woon ak yi mu xeeboon ak yépp ndax bu keroogee maanaa yi sax day nekk ay jëmm taxaw saaga yi nga saaga woon nit ki wala xas gi nga ko xasoon day nekk jëmm ju taxaw na saaga wa ñaaye woon lay ñaawe jëf joo jëfoon te mu ñaaw na jëf ja ñaaye woon ci xel lay ñaawe ci bët di jëmm ju taxaw mel na ko dafa yor gànnaay jël si cew bëgg laa rey noonu nga koy bañee noonu nga koy ragale noonu nga koy wattandikoo daañu la sa jëfale doo taxlikoo moom mukk jamono yooyu waxtu balance yi teg nañ ko ba di peese jëf yi kenn du fa tal kenn kon jëf yi gën a diis ci as bokk na ci li gën a mën a xett li nit bis bët bokk na ci islaahu zaatil bayni mooy rafetal diggante bu yàqu nga defar ko ñaari jullit ñu seytaane féewale
nga sol sa dàll ak te nga sonn ci ñoom wax sa wax ju rafet waar leen wala nga fàttali leen delloo seen xel fàttali leen ëllëg ba ñu juboo mel ne dundal nga leen yoolu ku dundal nit ku ko mënoon ko def ko mënoon def ko yool ba li koy am bala nga mën a yéwénal nag diggante yi nit ñi da nga yéwénal sa bopp sa xol ba nga xam ne benn dàq ñaaw teef nekku ci amul lenn loo fas lu ñaaw loo fas yéenee jëfanteel nit nga fanaanoo ko ci sa xol muy musiba mu màgg du am ci nga rafetal sa njort di ma waxe woon sànq rek ba tandiku nag ku ñu tudd nga teg ca baat tandiku su waxtaan neexee rek koo fàttaliku rek tudd ko te doo wax ci moom lu rafet fekkee ne juum nga ba wax ci nit ku fi nekkul lu dul noonu nga ñaanal ko bu dee ku fi jóge yéene ko yool ba bu dee ku fi nekk nga balu ko xaq wax ci moom di ko yu rafet ak melo yu rafet mu far la nga waxoon ba tandi ko kon gaar lu ci doomu aadama yi rawatina nit yàlla yi di wax baat boo xam ne day wàññi ci xolu nit ñi fa ñu tegoon nit ka xam ne bu doon sa ndey wala sa baay wala sa rakk wala sa mag doo ko wax ndax jëw nee ñu li mooy di bon jëfa ko jëwa ko yées suñu borom daf koy yama lekk sa nëbbu mbokk sa mbokk mu dee nga di ko lekk noonu la jëf mel wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu naka noonu rambaaj ak reetaan doonte réew loo it waaye wan nga nit ki ne ko xeet nga ko fooye suñu borom dana la fooye nañ ko def dana la ko def te waa ji dana fayu minhum bima fika nit ñi liñ suturaal ci seen ay yàlla suturaal leen ci bu ko liñ di ko wax bu ko liñ di ko xam bu ko liñ di ko xalaat muy sabab nga xeeb ko wala ngeen noone te it day waral suñu borom xotti sa sutura yomal xiyaam ku suturaal sa mbokkum jullit fii ci adduna bu yomal xiyaam ne suñu borom suturaal la ci ayib yi nga gënoon a bañ ku ko xam wala ku ko gis boo xottee suturaam la nga gënoon a bañ ku ko xam ci yow bu keroogee suñu borom xotti sa sutura ñëpp jàndoog yow ca loola wal kun maxaasina ma fihim iza zukiru kuñ tudd rek na nga wax la gën a rafet ci moom ca la nga xam buñ ko attaqué nga défendre ko waaye wala tay ahadan minhum bima fika bul ayibal kenn ci sa lamiñ ci sa bët nga di ko ragañu ci sa loxo nga def signe bu ko defit ci li nga xam ne mu ngi ci yow ndax ayib ji nga koy waxal mu ngi ci yow de wala jeneen ji ko yées wala adduna boo fi nekkee faw lay dellu sa xel di fàttaliku di toog jotaay yoo xam ne daf lay fóot di taxawaay yoo xam ne daf lay fóot te nam lay fóote mooy nga delloo si fàttaliku sutura bi bàmmeel fàttaliku taxawaay yawmal qiyaam nit waru koy bëgg a def mukk moo tax sàmm bu baax day yokk yoonu jaamu kenn ku ne da nga wéet ak suñu borom tabaraka wa taala kenn di leen ñaareel yawmal qiyaam suñu borom jaam bu nekk ak ni jaam ñi toll ci genn wàllu bëccëg dana randu si ba fis ci yow ba teg la poojam bu doon njëkk ne la fàtte nga ba nga defee nangam fàtte nga ba nga defee nangam fàtte nga ba nga waxee nangam ndax fàtte nga ba nga waxee nangam benn mu baal la ko wala mu topp la ko te yawmal qiyaam day borom ne ayaxsibu l-insaanu an yutraka sudan dama dafa defe ne dañ ko bind rek bàyyi ko noonu boyal ko lu ko neex def lu ko neex wax na ko neex dundee ci adduna topp lu neex bakkanam rek bu ëllëgee dara du ci xew nee na loolu déedéet daañu ko laaj xéewal ju mu mës a xéewloo gépp fu mu ko jëlee nam ko amee ak nam ko xéewloo ndax sant na ca yàlla ndax nam ko amee dagan na ndax xàq keneen néewu ci gum jiwul ndax génn na ci xàq yàlla ci asaka ak leneen lépp daañu ko laaj ndax seen mbokkum jullit mi lot sarax nga ko wala dimbali nga ko wala defal nga ko la nga ko mën a def ni ñuy seete ni ñuy limité cër bu nekk lam defoon muy lu baax muy lu bon mu marqué ca ñu jàngoog moom la ñuy seete li nga xéwloo ak li nga denc ci ko fi ak lépp kon yéene yiw
mboolem mbindeef yi li ma ko waxee woon toog jotaay yoo xam ne da ngay fóotu te mooy xalaat ndax al fikra de maanaam xalam daf lay wan rafeti keneen ngir nga toppandoo ko ngir nga ñee ko ngir jéem koo toppandoo di la wan itam say ñaawteef ak say ayib ngir nga tiit ngir nga tuub ko kon xalaat bokk na ci li ci gën a rafet nim lay xamale sa ayib bi bopp nga di ko naqarlu wala nga di ko tuub nim lay xamale rafeti keneen ak góorgóorlu keneen ak jëfi keneen ju rafet nga ñee ko di ko toppandoo kon xalaat baax nag moo tax suñu borom sàkkal nit ki xel loolu yëpp ci cadre l'islam ci cadre yoonu murid itam ci biir cadre l'islam rek la nekk dañ ko wax na ko ba tàyyi li ñuy wax al iradatu moo di nammeel ci la baatu murid jóge nammeel loolu namm yàlla namm mooy fas yéenee sàkku li nga xam ne boo amee soxla da ngay jóg ngir nam ma faj soxla soosu yàlla tax laa jóg wala yàlla taxee jóg nag dangay ci sa gannaaw lépp lu dul yàlla loolu mooy turu murid al muridu ki nga xam ne dafa jëm ci yàlla te àggagul ki àgg bu murid waasil lañ ko tuddee waasil mën na nekk waasil yam te mën na nekk waasil ba noppi nekk muusil ki nga xam ne mooy al muridu mooy ki wax ne mi ngi jëm ci yàlla te yoon ñi koy àggale ci yàlla ci la jaar te li ko itteel mooy toppatoo xam ay tegtal ak i ndigal ak i jëf yi koy àggale ci yàlla ki ne murid la mu ngi jëm ci yàlla bu amee leneen li ko gën a itteel yàlla la mu wax di dëgg ci moom moo tax murid ñett la al muridu wal maridu المريد والمريد والمريد غير الصادق هناك الصادق وغير الصادق المريد ñetti murid am marid mooy ki féeteerlu nee na yàlla la bëgg waaye taxu koo bàyyi lenn taxu koo def lenn jaralu ko fanaan fenn jaralu ko yàgg fenn jaralu ko ñàkk lenn jaralu ko téye laminam jaralu ko téye bëtam bañ a xam dafa koy marid المريد الصادق دنجنكو صفات صادق المريد باختصار 4 جمعتها خلف اقتران